ay cantam ci kanamu kilifa yi te Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir doy na seere rawatina nag taalib yi fi nekk ak bokk yi lii ñu lay wax sëñ Bassirou mii moo la ko gën a xam moo la gën a xam ni bu sa taalib bi matuloon boo ko waxee mën na leen ne waaw yebal keneen waaye ni nga war a mel kon yàlla la Cheikh Ibrahima waaye nag la Serigne Fall waxan dañ ko bàyyi xel moytu nga ko Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Moustapha Fall Cheikh Fall Bayam Góor Cheikh Ndigal Fall boo detteel woon rek ni foofu laa bàyyi ko danañu la siyaare waaye kon ñu xam ne da ngaa detteelu waaye Sëñ Fallu da noonu maay doomi diw baleen ko doomi diw rakkal la da ngeen fexe bay diw yow nag mel na ne nii na nga ni say maam ak say baay kon yàlla nga gën a niin ci daraje Cheikh Ibrahima Fall mu mel ni kon rajo bii li ci maam Njaay wax muy rajo ñëpp di Touba Fall FM muy ku ci génn yaa ci génn sa bopp waaye naka jekk Cheikh Ndigal dafa tàllaloo njaago bi sax ci la doonte tuubul ndax bu dikkee mën naa am mu def lu jëriñ kuy tuub ki sore ak ki jege ñoo ci yem ndax koos ba def rajo ñëpp nga woo yàgg naa woo ñëpp daa am woote wukaay waaye yàgg naa woote Serigne Fall ne boo demee nee ko fàttali na no ma ne ko lan mu ne ba Serigne Abdoulaye di wax naan rajo bi bu nu ci bokkul nan ko def ni ba ca Mali ak ba ca Guinée nekk te booba Cheikh Ndigal mi ngi ko ëmb moom tey liggéeyal maam dem ba yàgg ma ne dinaa dundal waxi Serigne Touba mi fi nekkoon indi rajo ba murit yi xam ne am nañu rajo kon yàlla ko yàlla dimbali kon li Serigne Cheikh Ndigal def ay magam ak i kilifaam di ko ci gërëm nun dong yi war na ko sant noonu tam sunu cant nag day néew doole ndax dañu amul baatin waaye kon nu teg ko ci canti borom cant yu mag yi ngir ñu yóbbaaleelu sunuy cant ci moom yàlla doole ko jàmm gudd fan bu ànd ak wér ak jàmm yàlla ko yàlla defal te boole na koog moom mu mel ni kon dañu doon wax ji dañu koy tënk waaye bu ñu ko tënkaloon ba mu tikkiku mën naa tàlli ne fosu doy war daal waaye nag Serigne Cheikh xamal ni de dafa ma am rek lu ma wax dafa ma présenté directeur bi xamal ma ni ma foofee nga ne ak fii la nga fay ne fii la war a rawee di mu nuyoole ak directeur ku baax koy gindee nag noonu ngay def ku baax koy gindee da ngay ràmbale di xamale ñu xamle woon di jox nit cëram maa ngi jottale cantu waa Mbodjeen ndax ci la te Cheikh Ibrahima lan fii sëñ Modou Mbodj mu nekkal ko fi ba tey njabootam a ngi kon njaboot gi yëpp a ngi lay siyaare yu seen Cheikh ak mboolem ñi fi ne di la xamal ni kat noonu day noo ngi lay déglu noo ngi lay sant noo ngi lay ñaanal noo ngi lay gërëm waaye nag di sàkku ci nga ñaanal loo yàlla doole lu ndimbal ci daraja yi sama Serigne Bassirou li sama jàmbaar bi wax léegi dama koy feddali diggante fii Touba boo bëggee yoon am fi bataaya kon ñu ngi la koy diisaat aw yoon motu la morom tooxu ma dama xëy waaye diggante fii Touba Serigne Bassirou Abdou Khadir dimbali lu mu am yoon ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall man nga ko di am de jërëjëf sama jarbaan na da cee boole mbir mi ci boole mooy Serigne Cheikh day wane aw yoon yu daa am di ko bi loolu la wax liggéeyal Serigne bi te yoon lu liggéey la laaj ana baat bu mu ci teg nan déglu topp ndigalam yi te mooy te ko tereem yi loolu dana dimbali Serigne Cheikh ci noonu li mu bëgg yomb ko bu nu digalee nu def bu nu teree nu bàyyi dana tax li mu bëgg ci noonu yomb ko waaye bu fekkee danga ko ni yaa ma doy te bu la nee defal nga négligé bu la teree nga ni sëñ bi day wax rek loolu sëñ bi yéene jàmm yaa ngi koy fitnaal ba di nga loolu xoolal ci moom rek
ginnaaw yaa ngi ànd ak koo xam ne jàmbaar la te du dellu gannaaw xoolal ci moom nu mu yaroo nga yaroo na nu mu jëf boo ko mënee nga jëf ko am déet loolu mooy bàyyi loolu la suma jarbaat junj te loolu it mooy ndigalal Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine war ngeen a xam ne Cheikh Ibrahima Fall teraanga junnet am ci lislaam ci Afrique gii Cheikh Ibrahima ko indi cib sëriñ gor set wicc di raabal nit léegi moom ko joxe ko yelwaani dunde sant Fall di bu yow Mbakke teg sëb sëriñ ca kaw toog fa toog di yondew liggéey di fanaanee si kar doo tooñ ku la tooñ nga jéggal ko fu tax nga seetal lu manque ci kër nga indi te bu dikkee dëppoog li sëñ bi bu gën njaboot bi walbati ko doo ci bëggaat dara xanaa wax góor walbati ko bëggaat ànd bi tey liggéey sëñ Tuuba noonu seen Tuuba am de kon nañ la nekk ci loolu kon sëriñ bi noo ngi sant bu baax tey baluwaat lu ci dëgg rek xam leen ni njuumte la waaye sama sañoon bu ma waxee lu tege ci yoon bu ma sañoon mu gën fee jub kon maa ngi balu àq ñëpp tey ñaanal ñëpp yàlla doon ak jàmm bi barakati maam ci Baol Mouridine asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw jërëjëf sëñ Bara wax rafet na leer na nañ. sëñ maam. kon jàll mooy solo ñëw noonu moom it diggante sëñ bi kenn. ñàkk mënatuñ ko am nañu wax yàlla seen kóllëre ak seen ànd dañu yàggee. ñoo ngi nuyuwaale aussi nag di wax pour xam ne mooy waa presse bi teew gis nañ waa 2S gis nañ waa Jant bi FM pour ma déglu nag xam naa ne wala fàtte rek ay kon bu fekkee ni ginnaaw sëñ Bara moom nag sëñ bi dafa waxoon ni jox kàddu gi maanaam monsieur Modou Mbacké Fall di sous-préfet bu Ndaam yi nga xam moo su boo yëlif suñu gox bi si plan administratif foofu mu jox defal leen ko micro yi micro yi waaw fii